xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante kii di Pape Malick Ndour di akub personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal moom ak Amadou Ba bu Pastef di actuel ministre de la culture ak kii di Ayib Daffé di président groupe parlementaire bu Pastef. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci manifestation bi nga xam ne mouvement citoyen bii di ñoo lànk dañ ko daan amal ci réewu Sénégal ngir daal di jàmmaarloo nguur gi jëmale ko ci lu courant bi daal di seer ba jéggi dayu ci réewu Sénégal kii di Pape Malick Ndour di ko responsable politique bu daal di féetewoo ci parti bii di APR dafa yëkkati woon foofee ay kàddu daal di wax que ne jot na Sénégalais yi daal di jug daal di jàmmaarloo waa régime bu bees bu fi daal di nekk. daal di leen fiy jëlee ba noppi daal di fiy samp akub gouvernement de transition bu ko defee ñu daal di jëli kii di président Macky Sall mu daal di jiite gouvernement boobee. ginnaaw bu Pape Malick Ndour yëkkatee kàddu yooyee nag si la ko kii di Amadou Ba bu Pastef daal di feeloo daal di koy xamal que ne kàddu yooyee mu daal di yëkkati dafa garaaw ba jéggi dayoo te amul place am ci démocratie ndax ne kàddu yooyee kii di Pape Malick Ndour daal di yëkkati. lu fi régime bu bees bi daal di nekk la waaye ne ku ko yëkkati woon ci régime président Macky Sall nekkoon ci kaso bi ngay daal di fanaan te ne dans les normes sax ku yëkkati kàddu bu mel noonee yow amoo droit daal di nekk ci biti ndax ne kookee fippu la daal di oote jëmale ko ci régime bu bees bu fi daal di nekk. waaye tamit ginnaaw ba Amadou Ba yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Ayib Daffé da koo daal di feelu daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Pape Malick Ndour kàddoom yooyee mu daal di yëkkati kàddu yu garaaw la ndax ne kookee ak coup d'état la daal di oote ci réewu Sénégal ne Pape Malick Ndour discours bu mu daal di amal dafa daal di wax ngir ñu daal di renverser pouvoir bi nga xam ne actuellement moom la Sénégalais yi daal di tànn daal di tabb daal di koy teg seen bopp. nee nag li ni mel du lenn lu dut benn appel jëmale ko ci ak coup d'état ci réewu Sénégal ginnaaw nag. ba kii di Amadou Ba bu Pastef ak Ayib Daffé yëkkatee kàddu yooyee daal di koy teg ci ndodd kookee di Pape Malick Ndour kii di Pape Malick Ndour dafa daal di répliquer daal di xamal tamit Sénégalais yi que ne moom kàddu yu mu daal di yëkkati ak kàddu yi nga xam ne moom la Ayib Daffé ak Amadou Ba bu Pastef bu ko koo jël daal di ko koy teg ci ndoddam ne xaaju bay dëppoog lu am ne ñooñee dañ koo diffamé ne dañoo yëkkati ay kàddu yu warul daal di koy teg ci ndoddam te ne li ni mel du ko baal kenn ne. tey ci altine gi dina daal di yebal ay avocat ngir ñu daal di porter plainte jëmale ko ci kii di Ayib Daffé waaye tamit ñu daal di porter plainte jëmale ko ci kii di Amadou Ba bu Pastef ndax ne ñaar ñooñee dañoo daal di transverser kàddu yi nga xam ne moom la daal di yëkkati ba noppi daal di koy diffamer moom ci wàllu boppam te ne li ni mel day daal di firndeel que ne yoon war naa mën a dugal loxoom ci cooloolee daal di jaar ci diggante moom Ayib Daffé ak Amadou Ba bu Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.